man maa taxaw Aziz ne ko parisien la bëree mu ne ko waaye incha allah te ba léegi mu ngi yéex maaye na ci jàpp bu baax a baax. waaw di kontaan nag bu baax di nuyu waa Albourakh TV yëpp. parce que vraiment fii ku fi dugg daal. doo ñëwee sax ay waa Canada. ci rafetaay mu ngi en ligne waaw. waaw kon maa ngi. dafa mel ni Alaaji Ngañ moo ne en ligne mu allo salaamaaleykum. waaw. waaleykum salaam Abou. Alaaji Ngañ Demba. maa ngi lay ziar tubaab. ñu ngi lay delloo ziar bu bëree bëri Alaaji Ngañ ça va bien naka ngeen def. sant yàlla alhamdulilah tubaab. di la masawu yéen bi diis na lool liggéey yu bëri na. waaye tenir nga à ce que au moins nga dugg ci kii bi loolu tam ñu la ciy remercier bu baax a baax a baax. dëgg la Abou mais maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp. di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci toogaay bi yaakaar naa affiche bi boo gisee dama ci mel ni Mbaye Jacques laa ci gis. waaw Mbaye Jacques Diop. waaw Mbaye moom sama mag la parce que ñun lébu. mbokk la dañu xam mooy mag topp rakk te ngañ suma mag la suma xarit la. macha allah ñoo bokk lébu gi ñoo bokk jekko sama mag la dañuy diisoo lu bari. macha allah donc maa ko suma xarit la. aussi njëriñam. te it ku ma naw la ci liggéey. njëriñam ci lébu gi. macha allah. te Mbaye. mbokk la mu neex a tiitaroo ndax jom. dëgg la. waaw am na jom am na fulla ci li muy def. te tey da ngay indi histoire. Abou da ngay indi histoire tey. oui. tey dama lay wax li tax may wax ci làmb. waaw. li tax may wax ci làmb. waaw. moom la ci làmb laa jógee. yaa ngi dégg. waaw maa ngi lay dégg bu baax. yàgg naa nekk ci làmb. waaw lool ndax dama ci juddu xale la ci. waaye wax ci làmb moom bu ma ci yeggee Mbaye Jacques nii la. oui macha allah. bi Youssou Ndour di wut reporter. macha allah. moom nii moo ma signalé. macha allah. kooku tey ma révélé la ko. macha allah. Ndeye Doom Diouf moo doon directrice su Sport FM. waaw. moom nii moo ko ne boo bëggee émission bu normal boo am concept te muy dox ci concept da ngay jëli ku ñuy wax Ngagne Diagne. macha allah waaw loolu rafet na. ma nekk màggalu Touba di màggal. donc ba yàgg sama téléphone sonné muy ku jigéen ku woote muy Ndeye Doom. mu ne ma Mbaye Jacques moo ñu boole. man maay directrice su Sport FM. oui. ma ne ko maa ngi ci màggal gi waaye bu ma ñibbisee dinaa la wuyu si. ndeysaan. lii moo indi reportage yi ngeen di dégg émission bi nga xam ne tey am na 22 ans. waaw moom moomu topp. loolu am na solo parce que loolu ku ñu ko xañ waa làmb. ma di la xamal nag. promoteur yu bari moo yoroon seen plan de communication. ouais. mooy en commençant par Luc Nicolaï. man bu ma miinee Luc Nicolaï. c'est grâce à lui ak Ndeye Doom. parce que ñoom ñoo yoroon plan de communication. d'accord. yoroon plan de communication Gaston Production. waaw. macha allah. même ñoom Petit Mbaye am na ñoom ñu leen daan dimbale. parce que lu bari moom mii bind na ko ci làmb waxata ko ci làmb. xam na làmb ndax da ciy dund ndax doomu Medina la teg ci. wax nga dëgg. lii kuy wax ci làmb ñuy wax ci làmb yëpp moom mii vécu bi mu ci am ñu bari amuñu ko ci. macha allah. kon nga xam ne tey invité nga koo xam ne tey maa waroon toog foofu nag ñu toj réew mi. ndeysaan wax nga dëgg. wax leen li xewoon arène Naxare Thiam. waaw wax leen li xewoon champ de course. wax leen li xewoon Iba Mar ca terrain bant ya tribune bant ba. ndeysaan. ak lan moo tax li jëlee arène Naxare Thiam làmb indi ko ci stade bi. waaw. muy Mbaye Guèye Alioune Fall. ndeysaan. moom mii mën na leen ci wax ndax stade boobu góorlu na fa nawetaan moom mii ba tàyyi sanc ba. ouais ndeysaan. waaw moo doon góorlu sanc ba. macha allah. waaw. am na solo Alaaji Ngagne loolu. invité la borom xam-xam. invité koo xam ne tey ci liggéey bi. waaw. def naa journaliste sportif yi ne ci réew mi tey. waaw. ku mu ci ëpp vécu amul à part anciens yi nga xam ne xëy na dañ ko mag. loolooy dëgg loolu am. loolooy dëgg loolu daal laa doon wax ci moom d'abord. loolu moo am. nga invité sama mbër. waaw parisien waaw ndeysaan. waaw xam nga moom mooy sama mbër. waaw. kon je pense que. toogaay bi tey am na solo. macha allah Alaaji Ngagne dañuy dugg si combat mais laata combat bi en tant que tel dafa am lu xew mooy un parrain bon pas comme les autres. muy Alaaji Pape Ibrahima Diagne. nekkoon parrain nekk chef collectivité lébu. te yëg nañ ne am na ay jéego yu am solo yoo ci dox ba mu ñëwin bi ak taaral bés bi. lan moo waral choix wu Pape Ibrahima Diagne en tant que parrain wu gala Balla Gaye ak Tapha Tine Alaaji Ngagne. waaw d'abord digganteem ak Aziz Ndiaye. waaw. ak digganteem ak famille Baye Allé Ndiaye. Baye Allé. waaw. dafa jël Papa Diagne
grand sëriñ def ko ci xolam. muy doomam. ndeysaan. Abdou Aziz Ndiaye moomu. Papa Diagne ñaan si na ko soxna ci jarbaatu boppam. ñaan si na ko soxna. macha allah. doomu Aziz Ndiaye. mooy sëyët jarbaatu Pape Ibrahima Diagne. ah bon. bi nga xam ne surtout sëñ Abdoulaye Thiaw Laye la. sëñ Abdoulaye Thiaw Seyna Limamou. mooy Limamou d'accord. kon seen famille ñoo jaxasoo léegi. dëgg la. doomu Rose Diagne ñi nga xam ne moo Papa Diagne ñoo bokk baay. Pape Ibrahima ñaan si na Aziz Ndiaye doomu boppam seen deret ci jaxasoo na. macha allah. loolu rek mën na ko yëkki. oui. bi ci des. waaw Baye Ndiaye moomu. waaw. ak Ndiak. waaw. ñooy xaritu Pape Ibrahima ca bu yàgg ci seen yëngu-yëngu. macha allah macha allah. yaa ngi dégg. waaw. Ndiak ak Baye kër Pape Ibrahima presque fa lañ daan passé ay journée. d'accord. man nag. waaw comme Pape Ibrahima ñoo bokki Baye. ki jur baayam. waaw. ak ki jur suma yaay ñoo bokk ndey ak baay. waaw. déet waay. waaw Amath Diagne Baye Ngañ. waaw Ibrahima Diagne Baye Ngañ Ibrahima jur suma yaay Amath Diagne bi jur Basirou. macha allah. noonu lañ bokkee. macha allah bokkee ko suma papa aussi bu ma demee benn la. waaw kon kooku. jaaruñu ci man de déedéet. dama ca bokk. da nga ci bokk. sama digganteeg Aziz ku ne xam na ko. waaw. kon Pape Ibrahima yi si di soo mag ku ne xam na. waaw. kon ñu daje rek la. dëgg mbay moomu toog. ci la bokk. ci la bokk. Pape Ibrahima xam nga lu muy reflété. Baye Yaxya Diop ci làmb. ndeysaan. ñooñu tey ku leen ñëw nañ seen doom nga ca làmb ja. Baye Jibi góor gi ma xari Thiam. góor gi Jibi Diop. góor gi Adrien Fall. mag ñooñu. nga jël leen. làmb lébu yi la. macha allah. magu lébu yi ñoo fi indi làmb ji ñoo ko daan tëgg. ak ngiraan. léegi la ubbeeku. ba ñu bari dugg ci sax mais magi lébu ñoo daan tëgg làmb. macha allah. dooree ko ca. góor gi Mbaye Diagne Tegay. oui. ba ñëw ci Baye Yaxya Diop. Baye Yaxya Diop moo njëkk a tëgg drapeau AOF fii ci Clodel diggante Abdourahmane Ndiaye Faran ak ki nga xam ne mooy Babacar Thiaw bu mag bi. macha allah ak Papa Biram Ñing. loolu drapeau AOF bi nga xam ne 69 la jeex waa abu. kon Pape Ibrahima bu taxawee ci bés boobu tey. jëmmal ci Aziz. loolu day wan autorité yi ne leen. làmb kilifa da koy ñeme. oui. làmb kilifa da koy parrainé. dëgg la. ubbi na bunt bi. dëgg la. liñ doon jiixi jaaxa naan kii seexlu xale yeeg nangam moom ubbi na bunt bi pour wan leen ne. oui. làmb buur a ko daan présider. kilifa moo ko daan présider. macha allah borom ndoom moo ko daan présider borom baat moo ko daan présider. macha allah. mbay mii xam na ci archive yi làmb yu bari ay kilifa dañ daan toog moom xam na ne président Léopold Sédar Senghor Habib Bourguiba. Amadou Diori Ben Bella fii seetaan nañ diggante Falaye Baldé ak Doudou Ba. macha allah macha allah. waaw am na solo Alaaji Ngagne xam naa ne. macha allah mais li ci des dañ koy tënk ba nga ñëwaat ñu toog plateau mais Alaaji Ngagne combat Balla Gaye 2 foog nga defaat bu mel nii. mu ñëw toog. voilà il faut nga ñëw toog. incha allah may toog ñu waxtaan. léegi mais comme munoo dem te waxoo ci combat Balla Gaye 2 lan moo ko may ndam. Tapha Tine lan moo waral défaitam bi contre Balla Gaye Alaaji Ngagne. Alaaji maam góor gi nee na. waaw. koo daan ñaari yoon yaa ko man. koo daan ñaari yoon yaa ko man. Balla Gaye moo mën Tapha Tine. waaw. macha allah. Balla Gaye moo mën Tapha Tine. koo daan ñaari yoon yaa ko man. Alaaji maam góor gi ko wax. dëgg la. Abu. waaw. wax naa leen combat bi doole moo koy bëre ak wow koŋŋ. ak wow koŋŋ. Balla Gaye dafa am doole te wowu. dafa am doole te wow. wow dafa wow koŋŋ. dëgg la. te waxoon naa leen ko nee naa ne kii daan combat bi day am doole te wowu. waaw. xoolal vivacité xool rapidité bi mu am. wallaahi xoolal kii réflexe bi mu yor lan moo ko may. dëgg la. parce que daf ko liggéey te ki yor Balla Gaye kii xam na ko mbay sax xam na ko. Moussa Fall. Moussa Fall. mbay mii xam na xereñam. premier Sénégal médaille en athlétisme. waaw médaille d'or champion d'Afrique. Balla Gaye li mu liggéey rek la indi. Tapha Tine nag. waaw.
xam nga fii yaa ngi wane combat bi. xoolal xam nga lii yëpp rapidité la vivacité. te Balla Gaye xam nga lu mu liggéey. waaw crochet et percute. waaw crochet et percute. xoolal mais léegi lan la. Tapha Tine nii loxo yi chargé kii loxo yi dafa chargé. waaw. kon entraînement Balla Gaye gën a baax le. Balla Gaye gën a baax le te mënuma concevoir Abou arbitre type Tapha ak rallonge am. bien vrai que suñu Balla Gaye lool. optewul pour xeex saa jàpp. lu dul daw di góolu ji Balla Gaye. oui. moom moo may avantage Balla Gaye. moom mooy avantage Balla Gaye. macha allah. waaw Mbaye Samba moomu nag la ma ñu bari doon laaj ndeysaan. waaw. Mbaye Samba waaw ñu bari ne ma kii si wetu Balla Gaye kan la man leen Balla Gaye. waaw làmb ji daf ko def làmbu njëkklaay xam nga ne làmbu njëkklaay. koo bàyyi woon di nga ko indiwaat. waaw. dafa ñëw ba sol tërëy bi mu bàyyi woon soo indiwaat na ko. waaw ak Thierno ñëwaat na Mbaye Samba ñëw na. macha allah. kon làmb ji daf ko yóbbu 2013 moom. waaw. waaw ba làmb ji 2013 la ko yóbbu de. la ko jigoon 2013 yëpp indi na ko ci làmb ji. indiwaat na léegi nag ànd moo Alaaji Ngagne. kan nga gis adversaire u Tapha Tine ak adversaire u Balla la nga gis. combat ba ñu wutaloon date. waaw. te mu yàqu ci ay coow. waaw. ban la. ban la Balla Gaye Eumeu Sène. ah waaw waaye kenn nañ ko dàbbali. déet combat ba taxawoon na ba am date. waaw. dëgg la. nañ ko dàbbali. xoolal il subi réaction lu ko def. du réagir sax xoolal. oui. comment on peut ñu kor la. ba pare gàll la loxo. yow feloo wër defoo dara. waaw. attention parce que il était cueilli en franc dañ ko cueillir en franc. lii nag staff sax mën na ko dindi. oui. mais staff buy seetaan nag mënul dindi lii. dëgg la très bien. staff buy seetaan. waaw mënul dindi lii période yi bi ñu arrêté combat bi dañ ko waroon jël récupérer ko lakk karaw gi mbala ñu gàjj yaram bi. mais sëñ bi yow ki mu kaay sax dañ koy toxal ci biir làmb. wallaay wax nga dëgg. Alaaji Ngagne. dañ koy toxal. Alaaji Ngagne làmb dañ koy dëpp. Alaaji Ngagne da lay woo nga ñëw fii saa boo amee jot nga ñëw ñu yëgal incha allah Alaaji Ngagne. jërëjëf bu ma jël seen temps. comme kër gi vraiment maa ngi seetaan te Mbaye moom xam nga li muy analyser da nga koy xam. ndax da koy teg ci yoon. macha allah. invité nga ko. invité nga nag ñii ngeen war ci invité ci làmb ji ñu wax. merci ñii ñoo xam texte yi. wallaay dëgg la ñii ñoo xam kañ lañ ko bind. wallaay dëgg la tey làmb problème mu texte rek la. wallaay dëgg la. ñii ngeen war a invité ñu wax leen texte yi ni ñu ko bindee ni ñu ko defee. te làmb problème mu texte rek la. texte rek moo jaxase xoolal combat classe bi nar a yàqu nii ci ay texte rek règlement. dëgg la wallaay dëgg la. il faut sauver ça. ñu xale yu bëre. kontaan nañu merci beaucoup di leen nuyu ñoom ñaar ñëpp di félicité Baye Ndiaye. merci beaucoup kontaan nañu ci dugub bi baax a baax macha allah jërëjëf di remercier Aziz Ndiaye ci taxawaayam moom it. jërëjëf Diagne waaw. retour bi gagnant la. te loolu lañ ci doon séntu. retour de Albourakh. retour de Aziz production. oui boo ko mën naa ko waxee noonu. retour gagnant la parce que booy xoolee tey lamb ci digg dundaat. dëgg la. waaw fii ba décembre lamb am na. fii ba tàngam am na lan di déwén ñi taxaw na déjà. dëgg la. Amat seen Balla Gaye bu taxawee foo ñu ko yóbbul 1er janvier mbal le 25 décembre. muy lamb joo xam ne ak le milieu touristique day jàpp ndax tey ministre du kii boo xoolee diggante culture. sport jeunesse defe naa mbay sax moomu fa la ne mën na la wax ne. mën na la wax li tax ñu boole leen. dëgg la waaw mën na la wàllu tax ñu jaxase leen waaye nag kaay ma wax la ministre bi am na liggéey ndax ñu ngi koy yenn yooyu loolu xoolal jeunesse sport ak culture loolu mooy defar mooy forger nation. jërëjëf El Hadj Ngagne kontaan nañu ko El Hadj Ngagne merci beaucoup mais aussi Abou Babou waaw El Hadj Ngagne dafa fàtte wax ni moom waaw moo ñuy daan yóbbu ci Aziz boobu Aziz ma nga centre commercial Sicap yor fa ay cantine foofu. boobu Aziz mi ngi doog a dugg ci làmb. ndeysaan ñu dem di ko interviewer ngañ mën fa daan yóbbu moom. ngañ mën fa daan yóbbu waaw mais macha allah li mu wax tam ci yow ñu jeexalee foofu temps bi xaabaabal nañ tuuti